billahi aliyil azim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi santaat sunu borom tabaraka wa taala di julliwaat ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di feddliwaat sunu yaakaar ci Seyxuna Ahmadul Xadim di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram te defal ko mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi topp ci ginnaawam gépp di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi jàkkaarloog ñun ci seen télévision Lamfal TV ci émission bi nga xamante ne bii ñoo ngi ko fas yéene seq ak kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi di kenn ci taalibey Sëriñ Saalihu Mbàkke di jëwriñi Xuddaamul Xadim di Sëriñ Amsatu Mbàkke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ñu di ko ziar di jaarale ziar boobu ci moom di siyaare Sëriñ Siidi Mbàkke di jëwriñi kër Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke waaye di jëwriñi mboolem taalibe bu yaakaar Sëriñ Saalihu ginnaaw bu ñu ko siyaaree noonu la ñuy siyaaree rakkam di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Saalihu ak mboolem njabootu Sëriñ Saalihu gépp mbokk yi ñu am mbégte ti ànd ak yéen ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor di bis bu tedd ci weer wi fas yéene fàttaliku jàmbaari lislaam fas yéene fàttaliku yarekat bu mag ba fas yéene fàttaliku jàngalekat bu mag ba fas yéene fàttaliku ka dëdd woon àdduna ginnaaw bu mu ko settantalee ba xam léppam di Sëriñ Tuubaa Cheikh Saalihu Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal ñu ci dalal nag Sëriñ Amsatu mi nga xam ne booy juróom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke ginnaaw bu mu ko tuddee Sëriñ Amsatu Jaxate joxe ko ci daara alquran mu jàng alquranul karim ba mokkal ko mu yóbbu ko ci daara Sëriñ Cheikh Jaxate ginnaaw bu mu jàngee xam-xam ci dëkk bii ba sun borom dimbale ko ci lam ca war a xam lépp mu xam ko sëriñ bi nag tànnal ko ab sëriñ yóbbu ko ci daaray tarbiya sëriñ ba mu ko tànnal di Sëriñ Saalihu Mbàkke moom lañ fas yéene waxtaane tey jii ngir waajale ko korite gi kon damay bàyyee kàddu gi ak Sëriñ Amsatu mu nuyoo ak bokki taalibe bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Fallu ñi ngi lay fay yaag ñi nga àndal di am mbégte mu rëy ci ñëw gi nga ñëw fii ngir ñu ballu tuuti ci liñ xam ci Sëriñ Saalihu dégtal ko bokki jullit yi dégtal ko bokki taalibe yi ngir ñu mën cee jariñu rawati nag koor gi fan yi nga tànn ci koor gi muy ñaar fukki fan ak ñeent te bis bi màgg di bisu alxames nga ñëw ci kër gi nga xam ni mën nañ ñoo wax ni daari Sëriñ Saalihu ndax moo ma jox barab bi digaloon ñu liggéey fi ka Sëriñ Tuubaa gi ak jumaa ji kon day mel ni yaa ngi kër Sëriñ Saalihu waaye yaa ngi daari Sëriñ Saalihu dëgg la kon daal ñu ngi sant yàlla bu baax ci ñëw gi nga ñëw di ñaan dem yàlla ubbi sunu xel leer sunu dënn ba li nga bëgg a xam ak li nga bëgg a jot li mu mën a balloo ci noonu te ni nga ko bëgg. jërëjëf Sëriñ Amsatu xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy Sëriñ Amsatu ci yan jamono la tàbbi ci loxoy Sëriñ Saalihu ak yan daara la njëkk a tàmbalee ak muritoom. xam nga jàng dañ ni tarbiya wa taalim nañuy wax yar ak jàngale sëñ Abdou Lahad dama tudde ndijaayam mooy Xamsatul Xadim moom moo tànnoon ñu koy wooye Xamsatul Xadim man jël naa boobu Xamsatul Xadim waaw yëkkati ma 1965 mag dan Mbàkke dugal na ci otoom ënd na fi wàcc ma ci sëñ Amsatu Jaxate jox ma ko sëñ Amsatu Jaxate moo ma dalal jàng moo dalaloon sama baay jàng bokk wala Sëñ Tuubaa ko dalal ba noppi jox ko ko nu it mu yëkkati ñu jox nu sëriñ Xamsatu Jaxate ngir barkeelu ndax daana wax ni bu ngeen santul yàlla ci seen bopp man sant naa yàlla ci yéen ndax fa sama baay amoon yaakaar ba ma fa laa leen yóbbu sëñ Fallu itam daana wax ni ndax maag ay dooma fa nekk ndawoon maag sëñ Maam Mor mu ñuul mi Maam Mor say Jaxate ak sëñ Xabaan ak sëñ Aliyu ak maam sëriñ
dégg naa ba leen fa sëñ Fall yi wax dane du ma kooka du ngeen ñooña du ma sëñ Tuubaa du ngeen ñoom sëñ Abdou Lahad waaye nag sëñees naa barkeelu moo taxoon ñu andi fi kon fi ñu andi fu ñuy barkeeloo foo laa jàngi alxuraan sëñ am surtout sëñ Cheikh bi ma daalee sëñ am surtout bi ma daalee ba noppi daf ma jox doom sëñ Cheikh Jaxate moo ma jàngal ba 1974 laa bind kaamil mu jëlee ma fa nag andi ma fii ci Touba ci jumaa ji sëñ Cheikh Jaxate moo ma jàngal Axdari yu ak Tasawudu Sixaar jëlee ma andi ma fii jox ma sëñ As Jaxate ma tàmbalee ci Jawhar na fi laa commencé ci As Jaxate di fa jàng boole kook di dem kër sëñ Sonia bu di fa jàng ak yeneen daar di fa jàng jàppal ni kon ba 1980 maa ngi ci njàng bi sama njàng pare la ma sëñ Abdou Lahad nag ba may ma soxna sax laay wax belal benn bis ma siyaare ko mu ne ma am sut ma ne ko Mbàkke mu ne ma tey jantul sotti amob sëñ Saliou itam laa la tànnal yëkkati xaalis jox ma ne ma ànd jógal sol sa mbubu ñu dem ci oto te xaar ma ci oto ba mu ñëwee fa laa fekk sëñ Cheikh Dieye mu yëkkati xaalis jox ma itam ni ma jébbaluwaale sëñ Modou bi ñëwee ba Touba mu boole ma ak Modou Mamoun Niang ak Cheikh Gobe bi mu juumulee ak Ibra Gaye ñu ànd dem ma jébbaluwaale sëñ Modou sa rak waaw sëñ Modou sama rak booba ma nga Kuwait sëñ bi dima defal ko nag yonente bi defaloon Seydina Ousmane waaw ne ma defal ko ndax Seydina Ousmane am na xare ba fekke ko yonente bi ko jaayante bi ñu def sajot rawaan bi ñuy jaayante yonente bi moo ko jaayanteel bi waaw ne ma na kon defalal na yonente bi defal Seydina Ousmane nga defal ko sëñ Modou sëñ Saliou ma sa itam ni ñuy jébbaloo ma jébbalu nag daal del siwaat ci ko sëñ Abdou Lahad nekkaat fa biir nag ci la ma doog a yëkkateewaat nag indi ma ci kër sëñ Saliou ma ne fi biir nag sëñ Saliou doog maa jël ci kër gi yóbbu ma njurul bisu nes fu sombaan la ma jël yóbbu ma njurul ma ne fa di jàngale alxuraan di jàngale xam-xam bi ma ñëwee loolu laa commencé kon jàngale nga njëkk a tàmbalee ci daara ji jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ci njurul waaw am na ci ñoo xam ne booba xas yi bëriwul foofu ci daara ji maa ko doon jàngale ku ñuy wax Mandooy Sarr jàngal naa ko ci xas téere xas yi sëñ Talla Mbacke jàngal naa ko ci Sall jiite jàngal naa ko ci ak Magu Ñang ak ñeneen ma doon tëral ay insa osa yooyu yëpp ma kon jàngal booba ci daara ji boole kook di jàngale alxuraan tamit ba 1986 la ma sëñ Saliou ji la njurul yóbbu ma njàpp nal nag ma seere daara ji nekk jëwriñ ji yore liggéey bi yore lépp rek waaw nga xam ne ci nga nekk jëwriñu daara waaw ci la nekk jëwriñu daara ji waaw njàpp nal waaw jërëjëf kon mën nañoo xamee ne yow sam njàng mi ngi tàmbulee ci sëriñ Amsatu Jaxate Amsatul Xadim mu teg la ci loxol sëriñ Cheikh Jaxate bi sa alliwa jeexee mu tàmbali la njàngum xam-xam nga jaar ci sëñ As Jaxate ci jumaa ji ak yeneen daara yi xam-xam yi nekkoon ci biir Touba waaw sëñ Jilim Cheikh Abdou Lahad ba ni nga demee ci loxoy sëriñ Saliou ci tànnuk Cheikh Abdou Lahad Mbacke mu indi la ci nag njurul nga xam ne fi nga tàmbulee kon sam njàngale kon tarbiya daa mel ne yaa ngi ko tàmbulee dëgg ci njàppandal bëggoon nañoo xam jamono jooju ngeen ne ci sëñ Saliou jëmmi sëñ Saliou mooma mi nga nekkaloon sëñ Saliou ma nekkaloon mooy jëkk lool sax damay sant sëñ Abdou Lahad bu baax ci boole gi ma booleeg sëñ Touba santaat ko itam ci jox gi ma jébbal sëñ Saliou muy sama sëñ sant sëñ Saliou mi nga xam nag léegi jëriñu ci yoon yi moo tax ma xam ko moo ma teg ci yoon yi ma mën a jëriñoo ci sëñ Touba kon mënuma koo fay sëñ Saliou moom ngay wax nag man na ma ko xamee woon ba bis bi ma koy gis mujjee gis dara soppiku ci doon nituk sariya koo xam ne doo ko jëm fenn ci sariya doon nituk xaqiiqa xam doo ko jëm fenn ci xaqiiqa islaam ji dafa mat sëkk kër gum tabax daara jum tabax def na fa jàkk waxtu wu nodd jotee dañuy nodd ñu jiite julli di jàng alxuraan bu wér di jàng xasida bu wér di jàng xam-xam bu wér di liggéey tamit bu wér lu mu liggéey itam du ci ñam dara da koy jox ki fi nekkal sëñ Tuubaa ci jamono jooju waaw moom booba léegi ci loolu la nekk bi mu nekkee sëñ Tuubaa nag dafa gën a fës waaye lu ma saa liggéey lu ku fi nekkal sëñ Tuubaa ma jox ko daana wax ne nag ni su ngeen gisee lépp lu ñu jox sëñ Tuubaa mën naa ko jëriñoo waaye dama leen a bëggal lu gën a sakkan moo tax su ngeen liggéeyee ma jox ko ki fi nekkal sëñ Tuubaa boobu sëñ Abdou Lahad fi ne ngeen liggéey ma aw turam la tudd sax moo tax ma jox ko bëggal leen lu gën a sakkan moo tax ma di ko jox sëñ Abdou Lahad dëgg waaw
waaye lu ko jiitu sëñ Fallou sëñ Modou Sow ñëpp lu ma saa liggéey loolu la ko daan jox. waaw mu mel ni tërbiya ab cëre ma. Sëriñ Tuubaa ci boppam moo amul yéene ci xale yi mag ñi dox diggam ak xale yi yéene jooju moom ci xam nag ki ko mottali day sëñ Saliou. waaye ñim ko mottaleel nag mooy ñëpp la nga bëgg ñi xam dañ fay nekkoon te la muy bëgg ñu bëgg ko la muy bañ ñu bañ ko. kooku moom la sëñ Tuubaa bëggoon def na ko ci ñoom ndax mooy jub ak jubal ak xam ak xàmmee. ak yaru ak i teggit ak i taalibe. allahu akbar tey sew làmmiñ maadu ci la su yoon nekkut di liggéey di jaamu yàlla. allahu akbar doonu su gor doonu su julit doonu taalibe. loolu sëñ Tuubaa defar ci nit loolu nag sëñ Saliou ñi ko déggal ñëpp def na ko ci ñoom. amaa nag ki nga xam ne dañoo war di wax li seen yoon nekk seen nekkut newoon nañ ci kër sëñ bi waaye seen bopp lañ fa nekk loolu. donc dëgg la. li sëñ bi li Moussa Ka wax nee na ki ne fi man ki sori. tey def li ma bëgg loo sori sori yaay ko jege. waaye ki ne fi man tey def li ma bañam loo jege jege yaay ko sori. dëgg la dëgg la. jege dana sori waaye sori dina jege. dëgg la. loolu moom leer na ci sëñ Saliou. ab defarkat doon boo xam daal. ñi ko déggoo ñëpp defar na leen. ndax mënoon nañoo xam jamono jooju sëñ Saliou. diggante njàng mi ak tërbiya gi. nan la ko daan contrôler moom ci wàllu boppam. sëñ bi daara ji toujours mi ngi fi boo génnee ñaari fan ñett sax sëñ bi dana la wut xam ne nekkoo fi. moo tax lépp daan dox waaw. boo génnee ñaari fan dong bu ma ko masaa Touba bel sëñ bi dana xam ne newoo fa. allahu akbar man maa ngi leen am na bis boo xam ne Touba gi laa ñëw fajar laa fi ñëw bi ma ñëwee fekk ma sëñ bi ci kër gi. booba njurul la nekk bisu àjjuma bi ma ñëwee tëdd ko sëñ Touba ci suba sa ma xëyee fekk naa ba jow ci ëtt mu di ma xaar naan ma sëñ bi yow lay sëñ bee lay woo ma ne ko sëñ bi ku ne ko xamal ne ñëw naa fi kon mi ngi may contrôler ba mu ñëwee itam ci lu mel noonu la ñu doon wax ci tërbiya la wax ci njàng ak tërbiya li nga laaj ni ma am su daa am loo xam ne mel ni yow dong laa ci laaj xalaat loo ma ci wax nag daa ko def loo ma digal sax la ma wax xam nga ne sañu ma koo digal dëgg la waaye ak wayefam ak taalibam moo tax mu ne loo ma ci digal laay def ma ne ko loolu lan na Mbàkke mu ne ma salaaw njàng mi dama cee yàgg lool te gisuma ci benn natija résultat daal ëmma ko ci ma bëggoon nag bàyyi njàng mi te doo ngi féete ci liggéey bi ma ne ko fekk mi ngi toog ci ab piyaanam ma ne ko loolu sëñ bi ëpp naa def waaye bi ma ko waxee loolu dafa jóg toog daal di noyyi ko fort mel ni la ma ko wax neex na ko ma ne ko sëñ bi loolu ëpp naa def ndax doo ngay buñ jàngul pi ne gën leen di pléri rek ñu bañ a dem fenn donte xamuñu fa arof jar na bañ a bàyyi njàng mi ndax bu ko nekkul ña nga ci football ba wala ña nga ca pam wala ña nga ca tooñ ba mu ne wax nga dëgg de daal di jóg wax nga dëgg de daal ni ma nag njàng mi de dama cee sonn waaye boo gisee nag ma gën cee sonn li ñuy wax jimbilang damaa gis wërlu soo xam ne aw kayit wuñu lam ba may dollu mooy wu ndaw keroog laa xam dollu ak jimbilang man xamu ci woon dara jimbilang mooy livre bu mag bi dollu mooy bu ndaw ba na ci biir waaw ba na ci biir kayit woo xam ne wu ndaw la woo xam ne sëñ Tuubaa ci bind ni digal naa la nga xamal taalibe yi ku ko nangu jàngal ko moom la ko digal waaw loolu lañu bind alayka lillahi tabaraka wa taala ta'limu talamis la xaabile loolu lañu bind ci kayit ba allahu akbar mel ni kon sëñ Tuubaa ko digal loolu moo tax nag mu sonnoon ci lool ni ma ne kon léegi nag loo ciy xalaat ma ne ko léegi de xam naa ci xalaat boo xam ne daal yaakaar naa bu ñu ko defee dana njàng bi dina gaaw ndax mu ne boobu la la ma ne ko def ci am xale yoo xam ne dañuy daw ngir bañ jàng bay dugg ci nding yi ak feneen te sama classe gi mën ñoo dugg ci nding di dàq xale waaye nag am na xale yoo xam ne ndaw ñoo xam ne jàngal nañ leen bañ mokkal ñooñu dañu yorob les bu ko defee noonu superviser leen bu ko defee njàng mi dina dox te daa xale yi fu ñu mën a nekk dañ leen loqat ci ba gis leen dëgg la mu ne loolu de moom ànd naa ci bu baax a baax kon boo demee nañ nosewaat noonu nga doxal noonu moo demee noonu laa nosewaat mu ne ma nag yow bis ni ki tey moom dama laa bëgg a yeewel ci njàngale mi wa illaa loo ci def sa coobare ba pare doon waaw bis boobu la ma ko wax ne ma loo ci def sa coobare ndax damaa bëgg nga yol ma daar yëpp di ma wëral yëpp daaraam yëpp waaw loolu la wax ne ma damaa bëgg yëg bul yem ci den daara njàppale waaye na nga boole daar yëpp lu fa xew nga di ko wër di ñëw di ma ak lu fa ñëw di ma ko leeral kere bis boobu la ma wax loolu kon sëñ Saliou daal kon xamee nañ coocu fi mu tegoon njàng mi nga xamee ni kon dafa mel ne soññeeb Sëriñ Tuubaa la boo xamante ni bii suñ borom jaarale na waxtaan wa ci yow bëggoon nañu xamit ci wàllu njàng mi ni mu ko defee woon noonu mbirum njàngum xam-xam mi daa mel ne sëñ Saliou fonkoon na ko lool moom sëñ Saliou lépp la fonk ñett yi moom benn du ci dem bàyyi morom ku war a jàng xam-xam da ngay jàng xam-xam ku war a jàng alxuraan da ngay war a jàng xam te boole kook liggéey bi ndax nit ki xam-xam day làmpale nit la ba doo tàbbi ci lëndëm
sëñ Saliou nag foofu la lay jaarle ba nga xam sa bopp xam yaay kan xam li nga war a def ak li nga warut a def loolu xam-xam moo koy def dëgg la moo tax toujours day bëgg nit ku nite nit ku nite moo tax toujours ak nite mën nga ko gis nii mu wayef ndax mooy def wayef gi ci yow ndax boo gisee sab kilifa mu modeste foog nga modeste dëgg la ndax doo gën boo ñëwee fekk mu toog suuf boo ñëwee mu def la ni boppam ak lim lay jur ak lim lay mag ak lim lay yilif naw lay def loolu nag su ko defee ci yow ëllëg da nga mën a jaxasoog ku ne dëgg la da nga mën a jaxasoog ñu ne te bokk na ci loolu ba ma koy wax sax man am na ñaari baat yu ma sëñ bi yare yoo xam ne booba demaguma ci daal ndax dañoo toog maag moom nii yaa ak sëñ Saliou waaw fii ci kër gi ak benn xale sëñ bi tisli man defuma ko ndokkeelu ma ko waxuma ko yarhamukallah waaye xale bu ndaw bi bu tuuti bi nag dañu ko waxal yarhamukallah da nga ko war a wax ci yow waxu la ko man déet waxuma ko man waaw xam nga bëgg na man maa ko doon a wax dëgg la te waxuma ko tey may booba am naa ko ñiwi mu ko wax ndax booba damay doog a dugg ci moom xamaguma ko minanteeguñ xam nga dëgg la waaw ñëw ko waaye bu dee xale bi yarhamukallah da nga koy wax may booba laa ko ñëwee nag di ko wax yarhamukallah allahu akbar dégg nga ab yar la waaw yar bi benn bi mu ne ma am satu ma ne ko Mbàkke mu ne ma yëngatu àdduna daa nga ko defa mu ne ko déedéet mu ne ma digal naa leen ko di ko def ndax ba ma ci toll dama ko daan def yëngatu ba àdduna waaw mooy liggéey waaw liggéeyanti waaw yëg liggéey daa nga ko def ma ne ko mu ne ma digal naa leen ko ndax man mii ba ma ci toll dama koy def waaye nag bul dem ba fàtte li ci bon mooy dem ba fàtte sa bopp dem ba fàtte sa bopp la ilaha illallah kon kooku bëggul ci nun nu topp ci nguur di daw bëggul ñuy ànd ak ñoom dëgg la ndax day bëgg ñu xam suñu bopp xam ki ñu doon xam liñ doon toog fi ñu war a toog ba lu fa fekk nu fa dëgg la dëgg la loolu la sëñ bi noonu la ñoom noonu la ñuy defaree nit waaye fu ne nga daw jóge fa du tax nga am dara déedéet jërëjëf sëriñ Amsatou jërëjëf bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi topp ci seen télévision Lamfal TV tey sëriñ Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad la ñu dalal di waxtaane jàmbaari l'islam jooju di sëriñ Saliou Mbacke sëñ bi dafa mel ne sëñ Saliou bi muy nekk ci daara yi am na ay xat-xati jamono yoo xam ne daana ko gunge waaye teewul mu daan wettali ko jomam sëñ Saliou daal boo dee seet góor su gore ak nit ku doylu gëm yàlla ragal ko lool di ko jàmm bañ koo bokkaleeg dara mooy sëñ Saliou allahu akbar wutul dara ngir boppam lu ko masaa sonal mooy yan bu rëy bi mu yanu te bëggul dara bi mu yan boppam sëñ Tuubaa ko te bëggul dara dàngañ ci dëgg la bëggul xale yi rafle bëggul ñu xiif bëggul ñu feebar ndax leen lépp lay saytu seenu col bu xottee yére yi moo koy séddale boppam daanaka waaw yaay ko war a am ñaar ko war a am ñett ko am ñett noonu la koy defal ay liste nga koy defal yu diis yi ak yooyu fi yére yu diis ak yooyu lépp dañ koy tënk di ko séddale boppam bu ko defee nga jox ko liste bi mu xool mbubb yére yi na mu toll mu jox la nga jox ko nit ñi bu dee ko feebar dana fexe bañ yóbbu ko hôpital faj ko jënd ordonnance lu mu seer bu dee Tuubaa lañ ko war a fajee mu faj ko fi bu dee daa war a jàll Ndakaar mu jàll Sille mi daana faj xale yu bari Sille docteur bi daana faj fi yóbbu xale yu bari waaw man ci laa ko xamee sax man daa dama faj bu dee ko war a jàll Dakar bu jëkkoon kër sëñ Mor Kebe bàyyi ñoom Jili Kebe dañ daan yóbbu xale yi ñuy faju gannaaw bi lañ leen yóbbu ci Seex Béthio kon da daan sonn ci seenum faj bu baax a baax di sonn ci seenum njàng di sonn ci seenum paj loolu laaj sax laaj jafe-jafe yi nga xam ne daana waaw jafe da daan tonkoog jafe-jafe daana jóg sax Ndakaaru daan toog di lijjanti lu mu am yónnee ko ci daal di toog nga xam ne day nekk Ndakaaru wala Thiès wala Mbour luñ ko fa jox mu yónnee ko ngir daal yi mën a dox allahu akbar boobu coono yëpp jànkoon na ko moom te taxul aw doxinam ñaaw wala mu dëng wala mu tarxiis waaw xam daal liggéeyub sëñ Tuubaa liggéeyub suñu borom la yor bu ko sëñ Tuubaa jaarle ci loxoom war na koo def na ko sëñ Tuubaa bëgge te xaddu ci dam te ñoom li ñuy jëfandikoo dañ koy seet dëgg la lu ceegeen lu ñu la jox rek nga lekk wala nga jox ko rek njaboot lekk xalaatu ko
sëñ Sall day taal ni muy jëfandikoo ndax dana ko sa bàyyi dëkkee suul soo mënta suul tam war a xam la ngay dugal ci sa biir. laa ilaaha ku sa bàyyi dëkkee suul. waaw boo mënta suul war a xam la ngay jëfandikoo. wax na dëgg de. bañ ko sàcc lool nangu dongo bu sàcc dongo bu ma sàcc sax boo ko xamee jàll na jéem koo fay ndax bañ ko sàcc ndax sëñ Tuubaa dana wax na sàcc moom gàtt fan ak deegu ñaaw dem sawar rek lañ. sàcc gàtt fan. deegu ñaaw ak dem sawara. dem sawara. moom te comme deret sëñ Tuubaa xëy na doon ndalu sëñ Tuubaa ba tax bëggul woon ku jël dara ci moom. waaw. jërëjëf xat-xat yi jamono yoom. jànkonte na ak moom. ba dama lay leeral sax ba ci mujj gi nga xam ne gannaaw sëñ Abdou Lahad am na bis boo xam ne maa ngi koy nettali naa ko dafa ñëw njàppandal ñuy waxtaan muy wax peex gi ñuy waxtaan wu neex nag ay amet gi ñoom ñëpp waxtaan peex mi neex lool ñu bëgg sëñ bi toog mun nag da ngeen may bàyyi ma dem ndax gaaw bi altine ji ak talaata ak àllarba alxames mën naa ko ni waaye ajjuma gaaw dimanche altine ak ajjuma gaaw dimanche bàyyi leen ma ne ko Tuubaa ndax lu gàtt gàtt naa ci am juróom benn fukki junni yoo xam ci lay doxal daara yi. juróom benn fukki junni. lii la wax keroog. seet. loolu yàggu de te it dawaa iri léegi dañoo xewal bu ñu jógee Sëñ Abdou Khadre dañuy jaar sama kër te gannaaw taxu ma leen jóg nag lu leen jëral fekk ma tax ma leen di xaar Touba. laa ilaaha illallah loolu nga xam ne ginnaaw Sëñ Abdou Lahad rek la. loolu gannaaw Sëñ Abdou Lahad kon nga xam ne jamono naqari woon na responsabilité am bari na waaye muñ na ko yenu na ko ba yan bi teg na ko fa mu ko war a taxam demul gis nga ni dund bi mujj toll te mujj di ko tiim. dëgg la wallaahi. loolu benn affaire la. liggéey bu nangu rek la. ndax mën nañoo xam ci jamonoy daara yooyu nga xamante ne bii sëñ Saliou moom daara rek la. am na ay nit yu ko daan jàppale ci xeeti dund yeeg wala colug dong wala yu demee noonu. ndax booba xam nañ ne yan bi rëy na. te noonu mu ko waxee ne léeg-léeg nee na day toog Ndakaaru. lu mu fa fore yónnee ko ci daara ji. wa ilaa samedi ak dimanche mu nekkoon Touba. bu fa foree juróom benn fukki junni yónnee ci daara junni. ndax booba am na ñu ràññikoon ñoo xam ne daanañ jàppale sëñ Saliou. waaw moo jaay Pàkko Lambaay de xamoon naa ko ci moom ku ràññi la woon am na ay daara itam yoo xam ne itam daanañ def yu mel ne xam nga mujj na sax talibé marché occasion bi ay Ndakaar rek ku mel ni Abdou Guèye Mouride Sarr ñu bari ak ñoom sëñ Sall Touré ñëpp lañu daan fop seen i bagages indi ci dëkk bi dañ ci daara yi amoon na ci ay jàppale yooyu amoon na ci ay saabok yi ñuy soxla yëpp am na taalib yoo xam ne dañu ko daan andi di ko jox sëñ mu koy joxaat donga yi waaye sëñ bi loo ko jox du ko jëfandikoo day xam ne donga ya ko moom mu jox ko seen i borom waaw noonu rek lay defee bari woon na ci amoon na ci ndax nit ñi moom bu ñu gisee nga jëm ci yàlla te boole woo ci dara dañ lay bëgg te lu ñu am jox la ko ngir yàlla. wallaahi loolu bari la woon na ko lool sax. waaw ñu naan jëf ngir yàlla. mu mel ne ci biir wax ji nee nga sëñ Saliou maanaam ragal yàlla ca nangu koo jaamu. day mel ne lim toggoon boppam ci ak jaamu yàlla ak wattandiku ni mu ragale woon borom nga xam ne Saliou wax ne mi ngi lay diggal naan ragal leen yàlla dëgg-dëgg ragal ko ak maa ngi tuubal sama borom loolu day mandargaal fu mu teg boromam subhaanahu wa taala. waaw man fi mu teg borom kawe na lu ma ci wax moom du ma wax lu ma xamul ne lu ma seq ak moom ci laay message dafa am benn bis 86 moo juumale 86 la wala 87 diggante woon mu ñëw njàppandal ne ma am satu Mbàkke woon ko mu ne ma damaa yaakaar damaa tooñ sama borom xam nga kooku ragal na yàlla damaa tooñ sama mu ne ko Mbàkke la xew mu ne ma damaa gis kat dëkk yëpp ngi taw te sama tool yi tawut waaye kat nag damaa def dara sama borom mu ne ko Mbàkke mi ngi taw di fekk day wis-wisal mu ne ma xam naa ne mi ngi wis-wisal nii la def la diir xam naa ne mi ngi wis-wisal di jot bàq bi waaye nag taw yi waame ne yëpp def laa bëgg samay tool def ko te defu ko ay njàpp na lak mu ne ma ay belal ak ay Louga ak ay Ndar fu ne ma nga fay taw yi waame waaye man daa mel dama ko bari sama daar yëpp daal day wis-wisal rek ma bëggoon nag nga dajale waa kër gi yëpp ñu jàng alxuraan fii nga ñaanal taw ma ne ko Mbàkke bu dee loolu rek de sa law jëru ko mu ne ma nga ni ma ne ko waaw jëru ko taw nga bëgg mu ne waaw day taw mu ne ma nga ni waaw nawet bi day àgg ma ne ko colet barke borom Tuubaa foo ko teg gëm ko rek xam ne ak bëgg ma wallaahi waaw man duma dara yàlla mi dara tawut sëñ bi gontu talaata àllarba alxames muy fanaane taw ndeke sëñ bi laaj na daaram yëpp ñu ne ko tooy na ndongo daraame la yebal mu jël si ma bi ma ko jubee rek muy dem ci sëñ blaat mu ne ma dugg dem ci waaye la nga ma waxoon lépp gis naa ko sama daar yëpp tooy na laa ilaaha illallah li la wax keroog seetet kooko ragal yàlla gën a xam ni bëgg ma rek ah allahu akbar waaye seetal fi mu dool nun ñi nga xam ne dañuy nekk ci li naqar yàlla ba noppi jàpp ñoo gën a ragal yàlla
kee nga xam nag du def lu naqar yàlla mukk jàpp ne dafa mooy yàlla. laa ilaha illa jàpp ne dafa tooñ suñu borom. allahu akbar. waaw ñooy ñooña. dëgg la kon xam nañ fi mu teg boromam subhaanahu wa taala nga xam ne cër bi mu am ci yàlla jëfandikoo wut ba àgg ci yow sax lay wax ne man damaa yaakaar ne damaa tooñ yàlla. nga xam ne ci pas-pasu sëñ Saliou ci nga ko dogul. ba li mu bëggoon ma am ko. waaye da mel ne noonu mu meloon ci boromam it ni la meloon dëgg ci doon taalib Sëriñ Tuubaa. taalib Sëriñ Tuubaa noonu. dëgg taalibe moom mënees na ko misaal ci sëñ Saliou. xam naa ñu mag ñi dégg naa seen histoire xam ne waaye kii ma dund nag moom mag ñu yóbbu luñ ko dara tat fatal xëy na. kooku la gondi. waaw kooku ci wax ak ci jëf lépp ak taalibe la. barke borom. ab gendikoom ay waxam ay jëfam lépp sëñ Tuubaa la ciy seet. jox sëñ Tuubaa orma yoo xam ni gisuma ko jox ndax fonk sëriñ Tuubaa ba noonu ñi nga xam ne suñuy mooy sunu baay. di sunu sëñ ñu nekk ci ron di ko lëggeel muy barkeele ci ñun. di barkeele ci suñuy doom di barkeele ci seexi sëñ Tuubaa ak doomi seexi sëñ Tuubaa yi. kooku gëm sëñ Tuubaa ak fonk jeexital sëñ Tuubaa foofu la mën a nekk. wallaahi. te sëñ Tuubaa wax ne. mu leer si yëpp daal daan ko nettali. kenn ku ne dañuy kafteer. bu yàggee ci taal boo ko tegee ci kaw taal bi. ndox ma ne ci kaw kafteer ba. bu yàggee ci taal ba. lu taal bi man rek lu taal bi man rek ndox ma da koy man dëgg la waaw day lakk. waaye su teggi koo nag. dootu mën dara bu yàggee ci suuf dootu mën dara. déedéet. moo tax kenn ku ne. lañ defaree sa baay defaree ko sa maam. sax ja mooy. soo ko bàyyee rek gis nga lu wàññi ko ñëw. wallaahi. te sëñ Tuubaa dañu woon daf ne woon batterie bi dul widd. ci deretam la ko def muy ñoom sëñ Saliou ñoom sëñ Tuubaa. batterie bi dul widd ci deretam la ko def. defu ci bu dul boobu rek mën naa widd. bu dul boobu mën naa widd. te ñoom ñooñu nga xam duñ widd nag lañ naa rek gis ko. la sëñ Tuubaa bëggoon rek fa lañ teg seen tànk jóoyewuñu ak moom. dëgg la de di ko xëyal di ko gontal. di ko guddeel di ko bëccëg. dëgg la. comme batterie bu dul widd nag moomee. te bis bu seen muy chargé. bis bu seen muy chargé kon nu muy mel. dañoo bëri ampère lool. moo jeex na tàkk moo leeral na soow leeral penku. wallaahi leeral kaw leeral suuf. dëgg la loolu la ko may. dëgg la leer nga gëndaloo na. dëgg la jërëjëf Cheikh Amsatou am na solo lool ci dëgg taalibe mu ne mooy Serigne Saliou. ci gëm Sëñ Touba ak warmaal ko. ak jox ko ab cëram. déggoon nañu ne Serigne Saliou ku ñeme woon addiya la. loolu feeñ na ci digganteem ak tabaxu jumaa ji diggam ak Cheikh Abdoul Ahad diggam ak Cheikh Mamadou Moustapha ndax mën nga ñu cee dikkal tuuti. waaw sëñ Saliou moom addiya juy taxaw la. addiya juy taxaw mooy sëñ ndax lépp mu addiya la. ndax la jiitu sëñ Blaat xaw ma ci lu bari. waaye li tàmbalee sëñ Blaat ba bi mu fi jógee xam lépp xam naa ko. kon mën na maa wax ci loolu. dëgg la. lu mu masaa liggéey ki fi nekk sëñ Tuubaa la koy jox. boo gisee añ yi daan guddi fii ci kër gi itam lu jege ñàkk ab dépasse la ndax sëñ bi ñaari junni yu ñu ko nuyoo wala këyit bu fort da koy def ca la muy dajale pour yóbbu ko sëñ Tuubaa. bu dee këyit bu mag daal moom du toj. waaw da koy dajale waaw ci addiya yi jëm. jël naa mbay mi. waaye lañ koy jox rek da koy dajale pour jox yóbbu ko addiya. donte doo ngi dañuy xiif sax du ko def sëñ bi daal itam lu mu masaa jox sëñ Saliou du ko nangoo jël. déedéet. li ko sëñ Blaat di jox. dawu ko nangoo jël fi ko sëñ Blaat mën a jariñoo nag mooy lu muy jox naan ko donge laa ko jox moo tax da ko daan jox dund daan ko donge yee ko moom. sëñ bi ko denc ci magasin yi. du nangu kenn jëfe ko am lu ñu ci mës a luubal sa waaye da koo topp ba mu leer. moo tax addi yu taxaw mooy jëmmi sëñ Saliou. Allahu akbar. nettali naa la. moo ma nettali ba moom. ca bi leen sëñ Fallou sasee moo ak sëñ Abdou Lahad ñoom sëñ Abdou Lahad la tam nee na ma ñeenti junni yoo xam ni la ma ca fas daa rëy lool te sëñ Abdou bi mu lijjantee bi mu wëree moo ak sëñ Sonia bi ñoom lépp juróom-benn junni la nee na maa ngi yor ñeenti junni yoo xam ne la ma ca fas ni mu rëy waaye sëñ Abdou Lahad ne ko jonget yët sëñ Fallou boole ko yët ko sëñ Fallou. nga xam ne ay yitteem la ci façon lool. waaw nee sa la ma ca fas ni mu rëy waaye sëñ Abdou Lahad ne ko jonget yët sëñ Fallou. ilaha illallah. ni waaye suñu ko jàmm ndax kilifa ma. dëgg la waaw. waaye nee na sëñ Fall itam bañ koo joxee dañuy mooy asaka déwén nee na ma ci déwén de ñeent fukki junni laa joxe.
moom mi joxe ñeent yi. wallaay lan si moom ko wax loolu. nee na ci digg dama ñeent fukki junni ba mu joxewaatee ñeent fukki junni ba mu joxewaatee ñeent téeméeri junni la joxe muy 2 millions. moo ko nettali ba barke borom Tuubaa. mas naa ñëw njàpp dal ne ma am sa dugub bi ñor naa ma ne ko xanaa ma dem seeti ko ba xam. ma waa demal seeti ko te boo demee fekk mu ne nga dagg ci ay gub andil ma dem dagg ay gub andil ko mu ne waxal daal nag ñu jox naa leen ndigal ñu tàmbalee ñam mboolu waaw daal dem nag gis naa ni man si daara ji rek doo nga ci jëfe ndigal na nga wër yéen daara itam leeral ma leen kenn jëfe ci ndigal yëg naa ni bañ tàmbalee boolu yàgg na waaye li muy contrôlé bari na di te bay lekk ku ne mën na ko li la wax bay lekk ne ma ku ne mën na ko kenn sax tooñ na séeréer kal wala fa tukkuloo ak séeréer ku ne mën na ko séeréer rek koy def kon kooku xam ni dugub ci mboolo mi képp mbool képp waaw la ilaha illallah kooku moom gëm gi sëñ Tuuba nee na ma itam ci jumaa yu mujj yi sëñ Abdou da ko ne jumaa jee de yaa ci mënoon mu yokku jëkk yi ne ko yaa ci mënoon ndax boobu yaakaar naa sëñ Saliou jiitu sëñ Moustapha Bassirou topp ca mu ne ko nag damaa bëgg fa nga yemoon na nga ko weesuwaat ne ko got dégg naa traite bi taxoon na nga fa daal di dem got traite bi taxoon waaw na nga fa daal di dem loolu mooy jaayee sa gerte it ma rek jeex na tàkk kooku lépp mu addi la dundam gépp daay la ah ko fi nekkal sëñ Tuubaa dëgg la jërëjëf même gannaaw sëñ daal sax sëñ Abdou Khadir moom at mi fi toogee mais at mi toog 20 millions jox na ko ci addiya 20 millions ci mbay ma 20 millions la ilaha illallah sëñ Soy moom 10 millions sëñ Soy bu xam nga daa amoon dongo yoo xam ne da koo joxoon lu ma téeméer dongo waaye lu ñu ma saa liggéey itam da koy delloo du ko jëfandikoo ñoom la koy jox dongay sëñ Soy bu dongay sëñ Soy bu lu ñu ma saa liggéey leen beroon yamay sonte waaye da koy joxaat sëñ Soy bu allahu akbar jërëjëf sëriñ Amsatou jërëjëf itam mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci seen télévision Lamfal TV tey jii ñu am mbégte dalal sëriñ Amsatou Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad ñuy waxtaane ci jàmbaari l'islam jooju sëriñ Saliou Mbacke sëñ bi ginnaaw bu ñu ñëwee ci digganteem ak ragal yàlla ak digganteem ak bëgg sëriñ Tuubaa ak ñeme addiyaam ak mën a tarbiyaam ak loolu ndax mën nga ñoo ñëwal tuuti ci nite ak sëriñ Saliou am xelam ci ak nite ci wàllu nite loolu moom foo ko takk wees na ko nit ñu nite ñi moo leen gën a nite nit ñu nite ñi waaw moo leen gën a nite xam nga kuy fecc li bopp moom ku ne nit nga dëgg la kuy fecc li bopp kuy fecc li bopp ku ne nit nga dëgg la daan fecc li ay bopp nite gi xam gi àdduna ba nag wàcc ko ndax xam nga boo dee jàng li ñuy jàng moom xam-xam kenn mënu ko ci dëgg la jaxasoo ak nit ñu ne nit façon nit waaw nga xam ne lépp ci nekkam daanaka Ndakaaru Mbuur Ndar Cees la ko doon def kooku xam ne nit ñi ko xam nga nit xam na niti tubaab yi xam niti kaw ay tund ay tase rek roq yooyu nit ñi fi nekk ak tunju Kajoor gi ak tunju Mbaago xam kon culture yëpp nga jël niteeg li tubaab yi xam da nga koy xam ba na pocc ko fële di dundug murit pire ak saalix di dund ak nite ak murit sax mooy nite nag dëgg la ak civilisation dëgg-dëgg mooy islam mooy murit te murit mooy islam sëñ Saliou nag civilisation islam bi bu da koo jël ba mu jeex tàkk da koo naan di ci yar nit ñi di leen ci yee ba bu nitug tubaab boo taxawoon sax dana la mën a jàngal ca la nga jàng moom nitu tubaab non nitu tubaab bu dee géographe la lu ci ne da koo peeg bi ci Xelkom rek nee na ma benn bis directeur OFOR dafa ñëw mu woo ma ni ma dama bëgg nga ngeel ma ko dafa am xar joxal ma ko mu dugal ko ci otom ma daal di koy def ne ma boo noppee nag nga ñëw wax la mu ne ma kii président Abdou Diouf da ko fi yónni ci man di laaj Xelkom ni ma ko bëggee ba dël naa ko ci kayit jaaxaloon na leen lool sax waaye maa leen ko dël ci kayit ba mu leer leen ci suuf si la ko dël plan bi mu ko def nga xam ne suuf ak nam toll ak nam yaatu yëpp leen ko woon te dël leen ko ba mu leer daal di ne damaa yaakaar nag ne ma nag maa bind Abdou Diouf ab leetar ne ko damaa bëgg nga jox ma Xelkom damaa bëgg lu jafe sax loo xam ne dafa jomb soo ma ko joxee nag dinaa la sant waaye soo ma xañee itam du ma la gërëm ndax du ma la mere ndax li ma bëgg a jomb day lu jafe si moo nite ba ne ma nag moo fi yebal kii di laaj ni ma ko bëgg boo dël naa ko ci kayit daal ni ma la ma sëñ Abdou waxoon nag damaa kan day bëgg a ñëw ma ne ko lu mu la waxoon mu ne ma damaa joxoon ay matériel agricole yi matériel mbay ma ne ko da nga ma ciy boole joxal ko mu ne nii ma ne ko déet sëñ bi jox ma ko rek mu koy
mu ne boo ci dogo de sëñ Tuubaa da nga jox. bi nga waxee sëñ Abdou ko ne nii. waaw ndax jafe gi xel ko joxal. mu ne ko déet moom koy nee ma jox ma ko rek mu ne ko boo ci dogo sëñ Tuubaa mu ne ko dogo naa ci mu ne ko kon jot nga ci. moo yónni kii kon nag kookee nga xam ne mooy directeur eaux et forêts ñu dénk ko àll bi nga xam ne plan yàgg yëpp a ngi ci loxoom fu garab ne sax war na koo mën a xam sëñ Saliou la di baykat di sëñ nii fekk ko ca waaram jàngal ko xam na ko kookee xam nga ne ak nit rek ko xam foofu la toll waaw dafa boole xam ba noppi nite jërëjëf sëñ bi bëggoon nañu itam sëñ Saliou dafa boole woon ay daara yu bari boole it ay nit yu bari maanaam daara yi nga xam ne yii ña nga Kajoor yii ña nga ci boori Ndar boori Mbuur nga xam ne ñooñu xaw nañoo jege taax yi daara nekk ci biir njàppandal yeneen daara nekk feneen nit ñu wuute ñoo cey ne daara yi itam milieu yi dañuy wuute sëñ Saliou nañ la seeree woon xeeti daara yooyu sëñ Saliou xam comme li ma la waxoon sànq xam Saliou daan nit ki la naqar ci moom da nga koy ñëw neex ci moom dafa mën a muñ daan yenn lori nit ñi dafa mën a muñ te ni nit ku ne am na fukki jikko yi itam da nga ci seet benn ba nga ci mën a ànd ak moom nga ànd ci ak moom bàyyi juróom-ñeent yi sa yoon bu jëne fi mu toll daara yi li muy bari plan yi benn tabaxin la néeg yi benn tabaxin la lim bi ci nekk fukki nit ak ñaar yi néeg bu ne moom la daan fukki jëwriñ ak ñaar doon néeg bu ne am fukki nit ak ñaar boo ko defee da nga xam ne daal ji ko 100 nangam lay doon fukki jëwriñ ak ñaar 12 multiplié par 12 100 lay doon multiplié par 100 140 daal ju ne 140 personnes moo ci nekk mooy lim bi nga xam ne mooy normal léeg-léeg dana ko ëpp waaye dongo yu restant noonu la koy calculé moom dafay xam nag yi nañ koy séddalee dongo yi dañuy dëkki lépp da koy leer moo tax doxin yomb gouvernement lay doon boo xam ne dëgg la moo ko yoral boppam ki nekk got ki nekk fe ñoo bokk li ñuy lekk ñoo bokk li ñuy naan du dem ba ci biir dëkk dem mu dafa daara day beru na ko sëñ Tuubaa daan defe du dëkk ci biir dëkk yëpp daara yooyu gis got daa nekk ne dëkk ba daa nekk ne mu nekk ne njàppandal dëkk ba daa nekk nekk njurul dëkk ba daa nekk ne mu nekk ne lagat noonu dëkk yëpp da koo ber noonu la ko def dafa beru ci biir dëkk bi ndax booy defar ni doo leen booleeg mbooloo mu bari moo xam ne bokkuñu jikko ñuy jaxasoo te it bëggul ñuy dem fenn bëggul ñuy dem ñeneen ñi ñëw ci ñoom comme ñi muy bëgg ñëw ci ñoom mooy nit ku tërbiyewu ba wàcc wala ku mokkal alxuraan wala nit ku am xam-xam ñooñu lay bëgg ñu jaxasoo ñoom ndongo yi waaw day bëgg ñami jaxasoo même lekk sax fi mu toll am na ñoo ña mbokk alxuraan lay berne ñuy bokk ñeen ñi si dem de kii am ngërëm xaj na mu boole kook ñee am ordre laay mën naa mu boole kook mu bokk ak ñi jëfandikoo alxuraan waaye loolu seen ndaw bopp lañ leen beral noonu la ko daan doxale lu ne da koo nose jërëjëf ba tey ñu ñëwaat foofu rek gis nañ ne sëñ Saliou tudd nga ko ci biir njalbeen gi yéen ñi nga xamante ni bii ak njaboot na rawatina ñi fa nekkoon sant Mbàkke am na nu sëñ Saliou doon jëflanteek ñoom loo xam ne danañ xam ne pas-pasu sëñ Tuubaa moo tax waaw mën naa la ko sëñ moom dafa fonk sëñ Tuubaa fonk lu bokk ci moom ak lu taq ci moom bay barkeel ci ñoom lu jaxasoo bi bari day bëgg nag ñi bokk ci sëñ Tuubaa ñu jox leen seen cër bopp allahu akbar ndax am na ku ci bokkoon koo xam ne ci njaboot sëñ Tuubaa gaay la sëñ Tuubaa jur baayam wala ci sët yi ci bokk njaboot yàlla ni mu bëgg a wax dafa waxoon doog ne na ngeen moytu nag di ko toppandoo ndax bu ngeen ko toppandoo mën naa feey yéen ngeen dig mën naa feey yéen ngeen dig wax na dëgg de kon kenn ku ne di laan jox sa cër ak sa wàccuwaay day am loo xam ne sax day ëpp wax naa ko ba taay waaye jërul yàlla sax waaw jàng ndax jamono ñu tëdd dëgg la ndax ñoom bu ñu lay dimbalee dañ lay dimbalee ba gën a leer ndax day mel ni dañuy xam sa mustaqbal xam ni nga war a jaxasoo ak ñi nga war a àndal xam nga balaa loo ñëw ñoom dañ ko gis yàlla ci wax na dëgg ba soo ñëwee du am problème dëgg la bari na lu ñuy jàmbat fii problème man sentir ma ko sax ndax yàlla la ca bu yàgg na allahu akbar yàgg na allahu akbar moo tax sant ko gërëm ko rek ak di ko bàyyi ndax daa ngeen faral di jaxasoo guddi di waxtaan bu baax guddi ak bëccëg moom waxtu ma ne lay woti waxtu ma ne lay suba teel
orma ji li ngay wax ci orma léegi rek orma ji mu jox sëñ bi sëñ Saliou jóge na julli na fajar julli jiite jàkka ji man julliwu ma julliwu ma mu soxla ma toog ci ëtt bi ci néeg bi ci digg bi xaw ma juróom benn koñ lañ koy wax xaw ma bi nekk ci digg daal ji toog fa ba 8 heures mu doog maa fagul te boobu yow yaa ngi nelaw maa ngi nelaw ci yow la soxla waaw man la bi mu ñëwee mu ne ma asalaam ba ma jógee ci jàkka ji laal soxla waaye ngay nelaw bi nelaw yu jëdawul nag laa doog wax ñu fëgg la ah waaye kii benn affaire la xam nga jox nit gëddaam mooy loolu kii xam ne yaa ko jur yow la yaakaar àddina ak àllaaxira ne sa kër di la tër bi yow nga di ko jox jooju orma jox ma ko sëñ Tuubaa la ko jox dëgg la ah sëñ Tuubaa la ko jox sa néeg bi nga dëkk nii te moom néeba wallaay soo gan yoon bu ko fa daal boo fa néew duñ ko ubbi dala ciy xaar jox la orma ay mais kii benn affaire la sëñ waaw beneen affaire la beneen affaire dëgg la jërëjëf sëñ Hamza ba tey am na solo lool ci nit ñi xam dëgg mooy kan mooy sëñ Saliou ndax sëñ Saliou sëñ bi daana jëfandikoo wàllu baatin da nga ko kii ba mu sës pour mu génne baatin da nga ko kii ba mu ñoqal ba mu sës rëkk da caa nay bari na gars yi wax ay xuraafaan la ñuy wax dara du dëgg dañuy wax rek lii ñu nettali ci sëñ Saliou waaye bari na li ñuy wax du dëgg sëñ Saliou xam nga ku amum xel doo jëfandikoo baatin ku amul fit doo jëfandikoo baatin te seen digg ak seen borom ak seen digg ak sëñ Tuubaa dañu fa xam dafa doy ku amum xel doo ko jëfandikoo ku amul fit doo ko jëfandikoo dëgg la xel mu rëy ak fit jërul jëfandikoo baatin di déedéet ndax ku ragal rek wala dañ koy am ba mu denc ko denc ko ba soon borom xam nga ni ko suñu blaat waxee nee na baatin mi ngi mel ni ñu jox lay bal yuy dóor gaynde boo rombee lëg dóor ko ca ba kéwél boo gisee gaynde nooy def jeexali bal dëgg la de da ngay denc say bal ba lu ko jar dëgg génne ko ci daana ko jëfandikoo waaye xam naa ne par asa lay doon rek da sës dëgg daal waaw ñoom dañoo matale jërëjëf léegi nag xuraafaat yee bari nit ñi itam bëggatuñu dëgg la ndax sëñ Saliou jàmm yàlla doon dund ak liggéey joxe ak ku tarbiyee gu mat sëkk nit ñi bëgguñ ñu waxtaane loolu déedéet xuraafaat yi la ñuy wax sëñ bee ma jox tur sàngam sëñ bee ma gas loo ren sàngam sëñ bee ma def nangam sëñ bee defal diw nangam sëñ bee defal diw nangam sëñ bi daal la joxe ay tur yi yàlla yi ak a ceen ay bala nga dee jot xaw a dee man de la ma ci amee ko su néew mosuma koo laaj nag moom mosuma koo laaj waaye lu ma ci masaa jox xanaa def loolu nanga ma noppi joxaat la ko war a def ci kër gi wala def nanga ma noppi ne la jox naa la ndigal nga def ci mas naa ñëw li tax nga xam ne mu ñëw loolu muy bind buy dem di ko jéggi mu ne ma daa nga ko def ma ne ko déedéet nag Mbàkke mu ne ma gis naa waa kër gi ñëpp nga ko def waaye du leen jariñ dara waaw ne la digal naa itam su ma jógee nag su ma jógatee ba dugg ci ba nga faral ma ko waaye yow jox naa la digal nga di ko def nga xam ne gars yi dañ ko jaar royoon rek waaw loolu la ma xam nga day gëstu di xam dëgg la yàlla ma ko wax ma na xaw ma ne wax gaa yi koy def waaye la ilaha illallah jërëjëf sëñ Hamza jërëjëf itam mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi topp seen télévision Lamfal TV kon day mel ne bëggoon nañoo xam nag sëriñ Hamsatou ci yan jamono la ko sëñ Saliou gërëm. sëñ Saliou de bu ma juumalee 91 laa wàcc. 91. waaw at mi mu nekkee xale ba ci déwén si. yaakaar naa 90 la ko nekk. 90 la ko nekk. 91 la ma wàcc. jan daara la nga jàpp na man ñaari daara rek laa def njuróol ak jàpp na njuróol jàpp na la def maag sëñ Cheikh dañ la bokk benn bis maa ko woo mu ñëw mu ñaanal benn jotaay bis boobu la sëñ Xalil di tarbiya di dem daara moom sëñ Xalil mu sëñ Moussa Sami bis bi ñuy wàcc bis boobu damay wàcc mu yéeg allahu akbar bis boobu may wàcc mu yéeg kon sëñ bay jekki-jekki woo leen na leen waaw woo man kii sëñ Cheikh ne wol ma sëñ Cheikh bu ngoone ma dem fekk sëñ Cheikh mu ne ma yàlla na al itlaq yàlla dégg wàcc sëñ Cheikh la ba ma ko waxee loolu la wax boobu de mel na far yàlla dagal ma dig moom allahu akbar bi la yaa ngi nettali addiye joo doon jox Cheikh Abdoul Ahad ndax boobu fekk na la nga dem Touba dem Xelkom wala dem goo Xelkom mosu faa xaw ma njàpp na njurul damaa yónnee xel ko rek may waxtaan ak dong yaay nekk waaw mosoo faa nekk mosuma faa nekk damaa waxtaan ak dong yaay
sa diggante ak sëñ Abdou Lahad bëggoon nañ nga laal fi tuuti doon nga ñu nettali mel na ne am nga fu ngeen jaar. loolu wax ci addiya ji ma doon jox kan. addiya doon jox sëñ Saliou. sëñ Saliou man sama addiya ma laa ko jox. ji nga daan bay. jëmbaan bay ak lu masaam sëñ Abdou Lahad mas na wax daal benn bés boo xam ni mooy 1984 la yaakaar naa mu jumle wala 85. booba sëñ Fallou son bu muy tey ak sëñ Falloum sëñ Mourtada ak sëñ Mor May ñoo doon la sëñ Abdou Lahad doon jox ay soxna fii ci kër sëñ Touba kër boppam gi. sëñ bi daa toog ci mbaar mi tasaare ay fulku ak xes ak alxuraan ñu koy jàng. ba ngoon jotee mu woo Cheikh Goube yaakaar naa ak Bara Ndiaye ak sëñ Cheikh Seye loxo yónni ci nun ni damaa bëgg bu ngeen demee ngeen ne ñoon ne kenn ku ne seet la mu gën a fonk yàlla mu jox ko sëñ Touba ngir mën caa sukkandiku bu dimbali ko tey ak ëllëg. ne seet la mu gën a fonk ci alalam. mu jox ko sëñ Touba loolu la wax la mu gën a bëgg. man boobu yoruma dara waaye toolu basaab laa bayoon ma wanteer ko laat jaxate ñaar fukki ni jox ko sëñ Saliou. laat jaxate moom sëñ Saliou moom laa ko jaay ndax naa ko sax ndax naa ne perte na ci ndax mooy at moom ñuy commencé bay bisaab bi. loolu nag mu rëcc sëñ bi lool. sëñ Saliou waaw rëcc lool. yow joxoo ko sëñ Abdou Lahad sëñ Saliou nga ko yëg. sëñ Saliou laa ko jox. wax nga dëgg moom laa yëkkati nag la sëñ Saliou sëñ Abdou Lahad dama koon musal rek moo amee dama koy musal waaye li ma am ci soxla sëñ la danaa ñëw ci 86. li ma jëkkee bay. léegi bi ma ko joxee sëñ Saliou mu gannaaw bi comme njaxat laa nekkoon mu gis soxna tuuti jaxate kii leen wax naan am sa di bett dama la daam pësif ndax jox na ma di yoo daal xamu fu mu ko war a mën a jëlee. waaw jamono boobu neexut. waaw dëgg la. waaye comme lant naa loolu bi rek xattaatu li maa taxoon ma di ko def. ci déwén si nag bi ma bayee tool. yàlla dogal ma bay tool booba laa sas sos daal belal. juróomi bëri koy gerte rek laa bay muy téeméeri bëri koy gerte. juróomi bëri koy kerm. maag sëñ jili mi ñu soon tool ak alaj bi sa ak sëñ Talla. sëñ Talla bayoon na fukki bëri ko moom ëppoon la mu jiw waaye du son la man ma am di ton kon xam nga daanu ma. dëgg la waaw. loolu nag fay ba ne dama ko fob jox ko sëñ Saliou yàlla mi dara tawut ma am tool bu ñu ma bàyyiloon seew tool àllarba ñi xam na sama taalibe ne woon seew. àllarba yaakaar naa ñaar fukki la wala fukki junni. ma dem benn jox ko sëñ Abdou Lahad. waaye li nga bay moom sëñ Saliou nga ko yëg. waaw sama bay waaw léegi àllarba la ma jox ko sëñ Abdou Lahad waaw. lii sëñ Saliou laa ko jox lépp li. sëñ Saliou laa ko jox. waaw dëgg la ñooyam ci man te ki laay ko dagal laxira. dëgg la. moo tax sëñ Saliou sama diggamul lu fi ma saako dañuy leerante discuter comme moom démocrate la. waaw moo tax démocrate la sëñ Saliou mooy kilifa gi nga xam ni nangu na ngeen bokk toog yéen ñaar discuter bu la tooñee ne la baal ma boo ko tooñee ne ko baal ma. waaye ak modeste ak wayefam xam nga na moo demee noonu. dëgg la. bi ma joxee tool bi si yëpp du ca belal mu ne ma am surtout foo jëlee xaalis mu ne xanaa sëñ Tuubaa rek. mu daal di ma ko yëkk delloo ma ko ne dama laa bëgg a dimbale de. sëñ Saliou waxuma ko waaye kaan dana fi ñëw suba. boo demee. xaalis bi jox ko Bara Ndiaye mu ubbi la sama néeg nga fanaan ci. mu ubbi la sama néeg. nga jënd saaku mburu akum xar. ak keesu boisson te bu bàcc gi bu soo bàcc gi indi leen ne ma dama la ci faagul àgg tamit ci ndox kon laay naxasi. laa ilaha illallah. kookoy Cheikh Abdou Lahad. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi topp seen télévision Lamfal TV ñu am mbégte di ànd ak yéen ci jataay bi nga xamante ne bii ci la ñuy fàttaliku Serigne Saliou Mbacké jàmbaare lislaam jooju toog ak Serigne Amsatou di kenn ci ay taalibeem waaye di kenn ci ak njabootam ñu waxtaane rek jikkoy Serigne Saliou jikko yi nga xam ne mooy tedd ngay jikko yi nga xam ne yàlla defoon na ko ci moom ñuy jéglu bu baax a baax ci li fi jaar léegi kon sëñ bi ñu ñëwaat rek xam naa ne mel na ne rek am nga fondation yaa ngi doon ñëw nag ci at mi nga amee ngërëmul yàlla nag ndax boobu nag da ngaa daal di libre nekk sa bopp wala yaa ngi am yeneen yooyu daan seq ak Serigne Saliou di ko liggéey ak moom. dëgg ma ne sëñ Saliou ba fukki fan ak juróom bi mu fi mujjee. ndax ba ma wàccee doon ma bu leen fi gëj atte wàcc la waaye soppu liggéey la. am na bis boo xam ne daf maa takk sa weeru xam daf maa takk sa soxna moo lool. ba mujj maa ne ko sëñ ndax man nag maa delloo waat ci daara ji mu ne ma jóge ko ci. kon da nga ciy jóge li ma wax keroog. nga xam ne fan yooyu dañ takk sareet rek. waaw mu ne ma jógee ku leen da nga ciy jóge daara ji. mu du wàcc loolu ma wax keroog.
boobu bataal jaxate nga fa ba naan xaw ma lu mu doon waxal ah ñoom bëgg ñu boole leen ci wax ñoom te bëgg a dugg ci intérêt boobu ndeysaan. dëgg la waaw. loolu wax kon. li tax man la fukki àllarba ji bi nga xam ne fukki fan ak juróom la ci teg wàcc liggéey. sama kër laa toog Saal Jaxate mi ma wax téléphone ni ma kaay wuy sëñ bi Saal Jaxate mi. ma ñëw Cheikh Bass fa laa ko fekk keroog mu sëñ Abdou Khadir. bi ñëwee fekk sëñ bi toog di jàng alxuraan. mu ne ma añ nga ma ne ko waaw añ naa ci kër ga mu ne ma sa kër ga toog may wax fii kay laa wax. mu ne ko waaw fii dem añi ko ma fi. mu ne Saal Jaxate yóbbu ko ci néeg bi te andil ko wañ. mu tegal ba mu xar ban kese. booba Saal mi sama doom bi mu laa fekk nag kay wetti li ma wañ ba noppi. bi ma ñëwee nii rek la def fi muy jàng loxo bi dugal nii ci ron canapé rek daal di may jox ak ñaan muy fii tey jii. muy fii waaw ni ma nanga ci fas ak tàmbali bisub tey. ci kër gi ak jumaa ji keroog laa ko mujj gis. tey nanga ci fas ak tàmbali àllarba jooju boobu laa ko mujj gis. muy barab bi nga nekk mu Maqarul Asna. fekk ci koor gi comme koor nii tey. damaa waajoon bay dem Italie te tàgguma ko. bi ma demee ba Italie tàgguma ko man tàggu naa ko damaa dem ba tàggu naa ko ndax maa da koo fàtte tàggu naa. damaa dem ba Dakar. mooy topp sama kër bañ alxames laa war dem ba dagg bee mu diggay woo ma téléphone ne ma am sa man foo ne ma ne ko maa ngi Dakar mu ne ma sëñ bi dalaa soxla waaye mën ngaa bàyyi ba alxames laa waroon dem bu bëggoon a gont ñëw mu ne mën ngaa bàyyi ba alxames. daal di nag mën na laa ñamal ci li mu lay doyee. tuuti daa bëgg délégation bu muy sàkk pour ñu waxtaan ak doo ngay xel comme te bëgg nga jiite ko. ma daal dagg ñëw sama ité bi ma ñëwee fekk mu duggee fee mu ne ma moom laa jëkka dem comme ma wax mu ne ma sëñ bi de foo mën a yëf yi ndax ñax ma daa bari loolu mu bëgg nag ba mu gën a féex ak yooyu nga dugg a dem waaye nag mën ngaa dem nuyu sëñ ma dem nuyu sëñ bi ma ne ko mu duggee de ma waxoon woote bi ma ñëwee itam mu ne ma dangaa foofu mu ne ma yow de foofu ma dangaa war a dem yow foofu moo dangaa war a dem nuy waxtaan ba 2 heures ci guddi waaw ma rocc ko ñibbi loolu xam nga koor la koor ga siyaare dinaa ko koor ga sax ba ma demee bi ma koy siyaare ëllëg ñu ngi laa àndal fa laa fekk sëñ si dëkk sëñ Mourtala yaakaar naa du boobu loolu jiitu ndax sëñ Mourtala boobu wàcceeku liggéey damay jaawale koor yi du boobu boobu daam ko ma doon jaaxase ak sëñ bi ci pàkk yi ma joxoon fee ca saam bëggoon ko Modou Fall bi ma nuyoo sëñ ba noppi bi ma nuyoo sëñ bi rek sëñ Mourtala nga toog sëñ si ñuy dem mu ne am sutu ma ne ko Mbàkke mu ne ma la waxoon dara soppikoo ci de sëriñ si ci kanam talibé ci gannaaw rek sëriñ si ci kanam waaw talibé ci kanam bokkee ci kanam talibé ci gannaaw bi may jógee dem mu waaju dab ma service bi dam ma ne ma bëggoon naa kat kër sëñ bi jox fee nga ñëw ñu leeral ko ndax daa am ñu ma ci joxoon xaw ma la nga jox xew ma ne ko ma de sëñ baa nga ne waxuma ak moom ci pàkkale xaw ma la xew waaye daal nee na ma dama la waxoon dara soppiku ci sëriñ si kanam talibé yi ci gannaaw waaw loolu de mooy atte bu leer nañ laa ilaaha illallah sëñ Saliou kon sëñ bi moom mosuma ba ma ko sëñ blaat jébbalee ba tey jii teexale ko maag moom mel na ne déggoon naa nga doon wax naan ñaanoon nga ko mu doon sa sëriñ boo ko gisee boo ko noppee gis waaw loolu 93 la 93 laa ko fekk njurul gi keroog sëñ Modou Sy Dieng damaa taseeg moom muy génn muy jamono élection yi boo ñëwee ne ko dama laa soxla woon te la ma ne ma tase nga ak sa kilifa gi ma ne kan ci mu ne ma sëñ Modou Sy Dieng fekk waaye xamee moom mu ne ma daa ñëwoon di ma laaj ñuy xëccoo réew mi fan laa jëmale sama kàddu ngir mu yëkkati kàddum jëmee foofa ma ne ko fa la neex jëmale sa kàddu ndax mboolooy wut te lenn la ñuy wut te kenn ko mën a am te yéene naa ko ñëpp maa ngi ñaan ki gën ci réew mi suñu borom jox ko laa ilaaha mu ne mboolooy wut te lenn la ñuy wut ca leen la ñuy wut te kenn ko mën a am te yéene naa ko ñëpp ay sëñ Saliou ndax mbooloo mi ku ci ne sama mbooloo nga fa kon nag maa ngi ñaan ki gën ci réew mi suñu borom jox ko mu mandu ma ne ko nag bi ñu ma ne ko nag daa am lu ma bëgg lu ma la soxla mu ne ma loolu la ma ne ko dama daa am loo xam ne dama ko mënul mu ne ma la mu ne ma gisatoo sa sëñ di jokk ci keneen damaa bëgg a yem ci yow nga gis sama sëñ àdduna ak àllaaxira mu ne ma soo ko defee dana neex si laat ma ne ko bëgguma lu ko neex loo neex laa bëgg mu nangul ma ko noonu laa demee nga ne ko su ma la noppee gis damaa bëgg daa am lu gaa yi man te mënuma ko mu ne loolu gisoo sa sëñ di jokk ci keneen man damaa bëgg a yem ci yow nga ne boo ko gisee boo ko gisul mooy doon loolu laa ko wax waaw
tolluwaay la rek. wax nga dëgg alhamdulilah. tolluwaay la waaye sëñ bi daa waxoon ni boo ñàkkee sëñ suba. bu takkusaan jot te amoo ko boo ko ñàkkee takkusaan guddi itam bul xëy te amoo ko. dëgg la dëgg la dëgg. fi mu toll nag ki fi nekkal sëñ bi mooy sama sëñ. allahu akbar muy sëñ maa fi nekkal sëñ Saliou. wax nga dëgg de. di sama baay. di sama mag. di sama xalifa. di sama sëñ. ndax mooy sëñ Saliou di sama sëñ. di sëñ Abdoulaye di sama baay. di Sidi di sama mag. macha allah sëñ bi bëggoon nañoo ñëw tuuti bala ñuy jeexal émission bi. daa mel ne dañoo wax ne sëñ Amsa bi mu nee ci daara ji mënoon naa way. daa mel ne nag ci wàllu xasida fii nit ñi toll xasida demoon nga ba amoon ci tolluwaay. bëggoon naa ñu ñëw ci tuuti maanaam ci njàngum xasida demoon nga ba am ci tolluwaay. xam nga tolluwaay dafa bari moo ko am na jamono yoo xam ni daanaka Mafaatihul Bichri laa defoon ab sëñ. Mafaatihul Bichri waaw jamono yooyu boobu mooy yi xew rek. waaw ab tolluwaay la boo ko weesu danga koy weesu. boobu daana jëli fay daana am na way yoo xam ne maa ko woon yaqulu Amsatu bni Abdil Ahadi mubtadi'an bi hamdihi lis samadi mubayihan li seyqihi mujaddidi bi qalbihi saakir rabbin wahidi qumtu mubayyinan fawaida qasid mafatihal bisri li mu'tanin murid wala asaalu xaafir asar li sil xasida taalibi asari loolu maa ko wax yooyu yàgg na boobu Bisri ngay way boobu Bisri boobu dama doon def tawasul ci Bisri mel ni ku jébbalu ji moom jamono yooyu boobu Mafaatihul Bisri nga daan jàng boobu waaw ak jàllibat laa jëkk jàllibat daana toog benn jotaay jàng ko 7 fois ci benn jotaay ba may ne njaxat di jàng xam-xam 7 fois soxna ma yàlla mi daan bu ñaan am sa dina dof c'est tous jamono yi waaw daa ko jàng 7 fois par benn jotaay nii rek ndax kon way ci Mafaatihul Bisri rek nga ko def daa nga def yeneen way sëñ Saliou sax def naa ci yooyu xam nga sëñ Saliou am na waan xawsun la naa xat ata min nasli ahmad man lawlaahu lam yubdali diinan wa iman mokkaltuma ko sëñ Saliou laa ko toon xawsun la naa xat ata min nasli ahmad lawlaahu lam yubdali diinan wa iman am na boo xam ne am na benn yoo xam ne maa ngi doon wax noonu asqatu daman li sawqi waxdatal ulama boxdan li tafriqihim ndax way bindoon nga ko waaw jamono bindoon naa ko mu defoon ci diwaan bu xawoon naa ay yu bari la yoo xam ne yëpp yaa ko dama ci daan tooyante way xasal ak tooyante gi ma ko daan def ci gars yi di sëñ Bass Sadio moomu sëñ Bass moom sëñ Saliou am na yu ma ko daan def yu bari di ko tooñ te xasante ak tooyante ak Saalum sëñ Modou Seng ak yëpp ba nekkee damaa amoon jot rek loolu tolluwaay la sëñ Jili mi defoon naa jooy salaamun jasimun wa asrat habir bi tibin tafooqu nasimal alil fa ya abdu xus min xubaydin kal uyut fa xumaysan fanafil jëlil sëñ Jili sëñ Blaat ndeysaan ginnaaw nag bu sëñ Amsa jógee ci daara jéeg yooyu yëpp na sëñ Amsa daa nekk am sa baykat wala am sa businessman wala am sa tukkikat wala man am sa business moom du sama affaire mosuma ko def xaw ma ko xamoo business xaw ma ko jeex na moo ko def kenn du ma ko dàq ndax sañ seeg sol mbaxana yu yor oto bu rafet sañ loolu mën naa ko de wax nga dëgg de waaye boo mën defen doo mën a business da fen mënuma ko c'est wax lu dëgg dóor baaxut léegi am sa fan la teg njëm nga xam ne fii la jëm am sa daal moom la bàyyi mu bëggoon ci moom fii mi ngi dund mi ngi koy jëm oh ka koy itam la mu bëggoon ci moom fii mi ngi dund mi ngi koy jëm fii mi ngi ànd ak sama sogo waaw ñooñu daal laa bëgg a doon bëgguma doon keneen waaw sëñ Amsa ndax dana yëngu ci wàllu politique mukk ci àdduna xaw ma ko xam nga politique moom waaye man li may wax démocrate la nit ku ne la mu gëm dama ko ciy bàyyi la ma gëm ma nekk ci très bien ça politique aramut doxalin rafet mooy politique dëgg la loolu nag ñii bokk Sëñ Tuubaa te xam te xamee tey ndaw toll ci dañ ko war a def ngir sowe taalibe Sëñ Tuubaa yi ngir sowe dëkk bi ngir sowe réew mi wallaahu akbar ndax bu dee Sëñ Tuubaa nekkee ci yow da nga bañ da nga gëm dara te war nga am positif dëgg la te taalibe war na laa jaral lu ne politique nag ngir defar taalibe yi mooy la am njëriñ Sëñ Fallu politicien la xam nga kon baax ci Sëñ Fallu la yem dëgg la Sëñ Blaat politicien la baax ci moom waaye seen politique nag defal Sëñ Tuubaa dëkk bi tax ñu doon politique Sëñ Blaat nee na politique naa ba defal Sëñ Tuubaa dëkkam bi njaboot gi nag ci loolu la ñu war a def waaye bu dee lu nekk sa poos Sëñ Tuubaa jox lu def suñu poos kat dëgg la sëñ Amsa daa mel ne am na te waxoon naa la sàng nee naa Sëñ Saliou ne woon na ma am satu yëngatu woon daa nga ma ne koo déedéet mu ne ma digal naa la nga di ko def waaye nag li ci bon mooy nga dem ba fàtte sa bopp soo seetu buñ xoos gannaaw ga boo ci taxawee doo gis sa bopp dëgg la
boo bàyyee sa ànd dem ci leen nag foofu ngay mujj. dëgg la. gis nañ ne sëñ Amsatou créé na wala boog jot na ndigal ci def daayira bu toll ne Xudaamul Xadim. am na daayira boobu bari na coow. sëñ Amsatou toog na ci ak président ñaari yoon audience boobu lan moo ko sababoon. audience bi man sakkuma ko ñoo ko sàkkoon. ah sàkkuwoo ko woon. déedéet sakkuma ko sakkuma gis sakkuma ko woon wax dëgg yàlla sakkuma ko te duma ko sàkku tamit. waaye nag booy liggéey ci mbir te am ko xam wax la. muy maître Khassimou Touré moom waxoon tegoon ci yoonu adduna. comme dañu ne adduna dañuy def yëfi adduna. ni nekk fii di coow ku ne wax naa nga amul njaay. da ngeen def association boo xam ne dawaayir yi kii association yëpp dañuy àndoon benn. boo ko defee Xudaam jiite ko. may ma doon suñu avocat parce que moom nee na ni mel ci avocat yi noonu la Xudaam mel ci yoon wi loolu la waxoon. ne ma da ngay bind lettre yii nag nga bind lettre président bind ko premier ministre. bind ko l'intérieur. bind ko justice. conseil de la république. ak assemblée yëpp bind nañ ko. fu nekk lettre Xudaam dem fu ne dem fa. xaasim lañ ko jox yëpp moo ko yóbbu. président tontu nañ ca la mu wax tontu nañ ci wax. ànd ak noonu ci li ñu bëggoon. jot na fi téléphone sax baan ma ci affaire yooyu naan ma attaqué tàmbalee ko Touba wax jamono yooyu. wax nañ ci yooyu. boobu nag li ñu bëggoon mooy lii li ñuy wax Sëriñ Touba. di ko teg diine ji muy sallallahu alayhi wa sallam. te ñooñu ñu sori sikk. seet wecc weex tàll. ñu bëgg caa defee taas. te ñoom ñu far taas yooye ñu war ko mën a farle na ko. kuñ teg kuñ jàpp ku def lu naka su noona suñ la porté plainte du mujj fenn. te ñoom ñooy àtte ñoo yilif ñooy àtte. loolu taxoon ñu soxla ngir ñu jàppale ji ndax association bi dañ ko wutal ay kayit mu doon kayit ni war réew mi war a doxee. am récépissé am loo xam nag ñoom ñoo ko mën. soo gisee may samay xeet di saf loolu la ndax da ngay dégg loo xam ne doo ko mën a dégg. te ñoom suñ leen ñu wax ko ci sa kilifa wax ko ci sa baay wax ko ci sa sëñ. te ñoom suñ leen ko waxee ñu jàppaleen suñ ko waxee ci ñoom ñu jàppaleen. te buñ ko waxee ci sëñ bi ñu bàyyi. li ma may naqari. waaye ñu bari dañuy jàpp ne sëñ Amsa bu toogee ak président wala mu gis ndawul président. jox nañ ko dara loo xam ne mën naa tax sëñ Amsa duutu wax. ba dinay tukki ba dinay tukki. mënuñu maa tee wax bu fekkee jàdd nañ ci yoon bi. teraanga ju ñu ma defal sëñ Tuubaa dama man toog na ma ak ñoom semaine bii toog na ma ak ministre wax naa ko ne ko bëgguma oto bëgguma xaalis. bëgguma suuf ndax sëñ Tuubaa jox na ma ko. bëggoo oto. wallaahi alxasim laa ko waxee. bëggoo xaalis bëggoo suuf. waaw seere yaa ngi fi fël fa laanal ma koy wax Sall Mbàkkeem sëñ Baara Mbàkke ak Muudu gi. man bu may gisee ñoom ma kutal seere du ma ànd man dong. dëgg la. ndax ma leen si daal tuumaan. am na bi ma koy waxee bas xaadim aw baa ngi toog. ak xaadim bu sax ak xoma kan man li may wax day leer nañ. dëgg la nga ne leen bëgguma suuf bëgguma xaalis. du kër du oto du suuf ndax sëñ Tuubaa jox na ma yëpp. yow leen nga leen bëggal. boobu ma toogee ak Mbacke dem moo ma wax ne ma commande naa la oto ma nga Dubaay la ñu fi 15 jours wallaahi la xasim bi ma ñëw sama sëñ si laa ko wax ne ko mi ngi sëñ si ngi may dégg wala dana ma dégg ma ne ko ñaanal bu ma jot. ñaanal bu ma jot sëñ Tuubaa laa ko waaw digg na waaye ñaanal bu ma jot mu ne ma kon doo jot. allahu akbar kon daal Amsa dafa bëgg am indépendance. total. waaw total. sëñ Saliou bëggul ñuy ànd ak ñii bëggul ñuy topp seen gannaaw. bëggul ngeen di ànd ak ñoom. di dox bëggul ñuy topp seen gannaaw. waaw wér na loolu. Musaalax nag jàmmonte nag mën naa am ak moom waaw. dëgg la waaw. ñu ne ci la ñuy def ngay def li nga ne lëkkum dina ko wala yi diindal mën naa nekk. waaw dëgg la loolu laa gëm. wallaay sëñ Habib nee na bul yaakaar ne yow dong la nee na da nga am wettal. ñu ngi sa ginnaaw alhamdulilah. kon bëggoon nañoo xam yan kàddu la sëriñ Amsa yëkkati dénk ko njaboot gi ak ndaw ñi nga xamante ni bii ñu ngi tuddoo sëriñ Saliou wan melokaan lañu war a yor. sëriñ Saliou daal leer nañ ñi nekk fu nekkul fu lëndëm fu taas foo xam ne doo mën a gis newut ci lëndëm. newut fu poseer tamit. dëgg la. ci liggéey la nekk ak jaamu yàlla.
ak maandu ak mën a dimbalee tey dimbalee ndax mën ngaa dimbalee ndax ku ne gis na lim fi tabax ci jàkkaak ay juma ku ne gis na lim tool yi yim sos kon nag ñim yar te yar leen ci loolu dañaa war dellu ci loolu te bañ a bàyyi nekk ci taax yi di wax naka sul noona wala ne ci bitim réew di wax naka sul noona di tuumal sëñ bi nitu yàlla moom mëta tuumal dëgg la te nun noonu jikkum waaye ñoom ñu ngi jàkkaarloo man ñoom waaw ndax fi mu toll nit ki bu waajuram génnee àdduna lépp lum jëf naka sul noona dañ ko koy wan te boobaa bu koy gis day mel ne ay xaytu yuñ koy la ilaha illallah moo tax kon jëruñoo fenal jëruñ itam nekk def naka sudul noonu dëgg la ihmalu fasayallahu ahmadakum rasul wal mu'minuna wasatron ila alim xayri wa saal kon jëf leen lu baax rek gannaaw boo jëf yàlla da ko gis yonte bi gis say waajur di ko gis kon defal lu baax te bañ koo fenal dëgg la bañ koo sosal bañ koo duural bañ koo tilmal sëñ Seel daal taalibe sëñ Tuubaa la doomi sëñ Tuubaa la joo ko doon lëggéeyal ci anam yëpp ba jóge fi macha allah bàyyi fi njaboot gu matuk njaboot yal leen fi yàlla yàggal te wér leen amiin sëñ Cheikh ak sëñ Moussa ñoom ñëpp ñu baax lañ ñu bëgg lu baax te liggéey sëñ Tuubaa dëgg la kon nag yàlla na fi yàlla yàggal amiin te wér leen amiin te gindi njaboot ga yet ña nekkul ci lu noona bañ jóge ci nekk ci li sëñ bëggoon alhamdulilah ñi nekk ci sëñ bëggoon dem yàlla saxal leen ci rey leen ci dundal leen ci rey leen ci bañ dekk ci allahumma te bañ a wuteeg moom amiin saahirun baatin di ñaanal suñu kilifa bopp gi nga xam ne moo kilifa murid yëpp muy sëñ Muntaxa yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko sigil na yoon wi sagal na ko ndax yi sëñ Tuubaa bëggoon yëpp muy xam-xam ak xasida mi ngi koy dundal ba ku ne xam ne dundal na ko lii moo taxawee université bi nga xam ne sëñ Tuubaa da koo ñaanal bu yàgg ngir xam-xam rek bëgg xale yi xam gis nañ taxawaay bi mu ci taxaw xasida itam gis nga ni mu koy dundalee fu ne maa ngi koy jàng di ko jàngalu di ko déglu di ànd ak bokk yëpp ñu koy déglu loolu dem liggéey bi am solo ndax dana tax ndaw ñi bëgg lu baax ba noppi bañ lu bon bokk itam moo waroon a gën a diis ñëpp waaye moo gën a woyof ñëpp lu waay xewle mu jóg def ca lam ca war a def bu réew mi tàngee mu yëkkati kàddoom ba réew mi sedd kon kooku fonk na taalibe Sëñ Tuubaa yi lool fonk na réew mi lool waaye fonk na jullit yi itam lool li muy def xàmmeewu ci xeej ak seen ku yàlla baaxal la ku yàlla dimbil la loolu maa ne yaa man taxa yaa ra'iisal akramiina man bar na teraanga de bar na mooy suñ njiit ci baax mooy suñ njiit ci taalibe mooy suñ njiit ci diine ji mooy suñ njiit ci suñ te yaaman bi am daay tànnil bësaru bësaru daanaka xaw naa laaj ci bësaru rek kon moo ni andil mbégte mi daal yàlla na ko fi yàlla yàggal jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf mbokki téléspectateurs yi doon topp seen télévision Lamfal TV ci seen jataay bi nga xam ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ñu aris ko tey jii ci alxames yi yemoo ak ñaar fukki fan ak ñeent wala ak ñaar fukki fan ak ñett ci weer wi ci kër Sëriñ Amsatu Mbàkke gi nga xam ne moo nekk ci Maqarul Azna ñi ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm ki nekkoon ci micro bi moo di seen mbokkum taalibe Fallou Galass Syll ki wàllu ci machine bi di Alhaaji Fallou Syll la ñu joxaat leen rendez-vous ci beneen jataay incha allahu rabbi yal na yàlla yàggal fi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem rakkam yëpp yal na yàlla nangul ñu sunu koor wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillah ifnil addaar yallahu safi baqa bihi li fika yallahu bismillah ifnil الدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله بسم الله في الدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله يا من له الأمر يا من لا